injustice muy xoqatal boo xam ni candidat bu bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu daf ci nekk victime. Je veux nommer le président Bougane Gueye Dany. Yéen ñëpp vous êtes des témoins de l'histoire parce que intelligence artificielle may na leen ngeen xam lay xew fële ca Bakel. Bakel nag dafa nekk zone bu ma miin gis ngeen fi nga xam ni foofu la Diomaye nekkoon di ko survoler mu nekk Koungkané. C'était à 9 kilomètres de Bakel côté opposé président Bougane fi ñu ko arrêté nekk 14 kilomètres de Bakel ñoom ñaar Bakel nekk seen diggante. Cela veut dire quoi am nañu distance su 23 kilomètres yu dox seen diggante. Léegi damay laaj yéen Sénégalais yi au nom de quoi ban loi moom mooy permettre tey sunu njiitu réew bu waree teew fële ca Kër Massar man mi nga xam ne damaa nekk place de l'indépendance ñu mën maa arrêté loo ni ma doo dox sa convoi wala doo wàcc dox 23 kilomètres. Est-ce que dégg ngeen li may wax ki nekk Kër Massar président de la République war na mën a empêcher président Bougane ba nekk place de l'indépendance mu vaquer à ses occupations. ñun ñëpp nag xam nañu ni dañu am un premier sinistre boo xam ni il dansait, il chantonnait pendant que Bakel lançait un cri de détresse. loolu moo tax ñi nekk ci Sàmm Sa Kàddu ak président Bougane ñu nañ acheminer benn aide humanitaire yóbbu ko Bakel. moment bi nga xam ni moom mi ngi dajale xaalisu ndaw ñi di leen def addu kalpe moment boobu muy mobiliser ressources jeunesse bi di naan seen yuur di leen dajale autour de l'accessoire ci ay enfantillage moment boobu la ñuy comprendre ni l'essentiel c'est d'aller à Bakel et de secourir les populations de Bakel. Gouvernement bu cuune, gouvernement bu imprudent, gouvernement bu irresponsable, mais gouvernement boo xam ne c'est un gouvernement inexpert. Rek la ñuy jox ay prévisions alerter la ni la crue bi yéeg na ba affleuré ñu ngi ci à 7 centimètres nga toog di nelaw ñu ne la mi ngi 6 centimètres nga toog di nelaw ñu ne la mi ngi 5 centimètres nga toog di nelaw di def politique politicienne. Sénégal yëpp tey ñoo am njàqare Sénégal yëpp ñoo tiit tey ñu ñu instrumentaliser suñu justice Sénégal yëpp ñoo jaaxle tey bu ñu ñëwee principe yi ñu daan xeex yu ñu daan réunir fii ñu ñëwaat 7 mois ou 8 mois de règne tout simplement ñu ñëwaat di xeex pour les mêmes causes. loolu daf leen di wan ni li tête de liste di wax ni Mimi commencé par M bi muy menteur dafay dëgg ñi doon utiliser yéen seen situation muy chômage bi gëmuñu ko woon dañ ko defoon cheval de bataille politique. ñu doon utiliser cherté de la vie tey am nañ une belle occasion pour indi ay solutions mais gëmuñu ko woon dañ ko defoon cheval de bataille. ñu doon utiliser l'instrumentalisation de la justice contre les opposants gëmuñu ko woon mais dañ ko defoon cheval de bataille. waaye dañuy wax ni inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin yàlla du jubal mukk pexey warkat te ñii fi nekk ay warkat lañ parce que dañoo war askan bi. nous avons un premier sinistre boo xam ni tey lépp luy calamité ci réew mi moom moo koy symboliser calamité boo xam ni yow yaay instruire yenn institutions yi pour que ñuy prolonger le mensonge. ku ne jot na agenda bu président Diomaye yéen ñëpp jot ngeen ko fi mu waroon dem yëpp nekkatul secret ci kenn parce que le samedi 19 octobre à 9h00 le départ en hélicoptère vers Sabodola atterrissage 9h25 10h 11h 1 heure de temps la def visite ca Sorel Mine 11h30 décollage encore destination Bakel mu def 1 heure de vol 12h30 ba 13h mu survoler les zones impactées par les inondations léegi ñu ni la
dafa def benn bref entretien avec les autorités administratives et locales mu def destination vers l'aérodrome de Bakel ci lii dama bëgg yéen presse bi ngeen def ci recoupement 13h30 ci la jël décollage par avion destination Dakar 13h30 déjà mi ngi woon ci air bi waa communiqué gendarmerie ban heure la wax lañ arrêté président Bougane 13h40 cela veut dire tout simplement que ñëpp ñuy wax ni dañ arrêté convoi wu président Bougane pour convoi wu Diomaye mën a dem ñooñu dañuy fenn waxuñu dëgg parce que 13h30 déjà mi ngi woon ci en plein air destination Dakar kii 13h40 lañ ko arrêté à 14 kilomètres de Bakel te yow fi nga décollé aérodrome la waa léegi ban convoi la ñuy wax nit ñi convoi bi c'est virtuel ou lan dañu am un gouvernement boo xam ni dañu jàpp ni gouvernement bi réseaux sociaux yi moo ko yore gouvernement boo xam ni lépp lu réseaux sociaux yi wax boo xëyee gis premier ministre moom lay répéter à la lettre comment se fait-il que ngay gëmloo askan bi wala ngay def manipulation di leen wax ni su doon beneen dëkk dañ koy rey mais loolu fan la am te loolu commentaire laa ko gis ci réseaux sociaux xëy gis le ministre des catastrophes terrestres aériennes et maritimes xëy di ko répété bi mu fi toogee ba léegi ñaata l'accident moo am ci suuf si ñaata jigéen ñoo am ci géej gi dama jàpp ni moyens yi ñu mobiliser yépp pour di jéem a fexe ba sàmm sa kàddu plancher moyens yooyu la ñu war a utiliser pour répondre ci préoccupation askan bi notamment muy mbënn mi waaye muy mbëkk mi li xew ci Bakel xewoon fële ca Touba xewoon un peu partout ci réew mi est-ce que taxoon na ñoom ñu déclencher plan Orsec moo ne direction de la protection civile am na fonds wu 50 milliards yu ñu fa loger pourtant pour gestion calamité kese la mais ñoom li leen gën a ñor mooy di tromper askan bi di leen wax ni soi-disant dañuy def ay cotisation yooyu ku ne xam na ni état moo koy alimenté fii kenn dofu fi beneen bi mooy état boo xam ne da nga war a savourer sa victoire ci saafara jafe-jafe askan bi état boobu mooy savourer victoire am ci def mobilisation 15 000 places Abdoulaye Wade laataa buy daanu 2012 defoon na une mobilisation bañ doon wax marée bleue président Macky Sall feesal na fi stade 60 000 places waaye bu ñu demee ba nga xam ni dañuy jaawale préoccupation askan bi ak ñoom seeni préoccupation politique yéen askan bi jël leen seen matukaay li ma bëgg a wax foofu mooy nañu libérer le président Bougane la veille jotoon nañ ay alerte ni soit ñaar yi benn dina ci am mooy dinañ kayase cortège bi wala ñu utiliser les forces régaliennes de l'État pour intimider leen jotoon nañ information bi waaye nañ jàpp ni ñun nekkuñu ay nit yu ñuy réduire au silence nekkuñu ay nit yoo xam ne dañ ñuy xoqatal nekkuñu nit yoo xam ne dañ ñuy intimider ay nit lañ yoo xam ni li ñu tax a jóg dara warul ko dul préoccupation askan bi parce que assemblée nationale ba ay fenkat waruñu faa dem ay manipulateur waruñu fa dem ay nit yu jubul waruñu fa dem la preuve tey le premier ministre de la république daf leen wax ni ba ma jugee keroog Casamance bañ may jàpp jawbe la xewoon foofu yëpp man dama doon tappale bañ ma yóbbee prison bu Sébikotane dama doon tappale bañ ma tëjee fii pavillon spécial dama doon tappale ça veut dire mise en scène boobu demoon nañ ba bëgg cee embarqué wala dugal ci sax suñu kilifa gu tedd gee nekk Touba nekk di yow yaay premier ministre bi da doon tappale yooyu nag moom lañ bëgg di continuer di yoree réew mi mën ngaa fen ba jot ci réew waaye mënuloo fen ba feesal poos mënuloo fen ba jox nit ñi xëy waaye mënuloo fen ba feesal biir yi les préoccupations sont ailleurs yeneen yi nga xam ne nag ñu ngi koy wax sur la place publique diversion la
ñun rester focus sur l'essentiel, mooy la libération immédiate, pure et simple du président Bougane Gueye Dany. Il est victime d'une injustice. beneen bi mooy condition yi ñu ko bëgg a téye fee nee na ñoo yaay dañ koy entassé ci benn cellule bu exigu bu xat boo xam ne 48 personnes la koy partagé pour nuire à sa santé, pour defal ko li ñuy wax trouble wala li ñuy wax ay menaces wala ñu jéem ko intimider wala ñu defal ko torture psychologique loolu lañ bëgg a def ci moom. mais nañ jàpp ni le président Bougane est plus que jamais engagé à être au niveau de Sàmm Sa Kàddu dans la liste pour que Sàmm Sa Kàddu mën a jël majorité à l'Assemblée nationale pour éviter li nga xam ni loolu la ñu naral muy soppi loi yi soppi texte yi nga xam moo régir fonctionnement réew mi instauré fi beneen régime boo xam ni dictature rek moo koy caractériser. Merci beaucoup.